في نبوءات المعارف لني نحن أولاد تجاري في نبوءات الموالي أولاد تجاري في نبوءات المعارف جرجف باي نحن أولاد تجاري في نبوءات المعارف أولاد تجاري في نبوءات المعاني واو واو waaw neen barki démb lay jóge Fès ne mu ñëw dem jak saw ne moom amul lu dul Seydina Cheikh léppam moom la ne mu tuddee Al Amin voyage et service moo xam ni moom Seydi Hadj Malick nangul na ko taalibe est-ce que Seexu Tijaan faru gi muy tëbb yi xewal yu yaatu yu rëy ak ay wilaaya ki may yow Seexu Tijaan yónneen ba tàllal na baaraamu ndigam baaraam ba ca sës di wax ci sa ruu ak ruuwam lu kéemaane yónneen ba nee na la warlu naa la lii ku la gëm te am ca pas-pas tapiri duwaan Sërif be Cheikh Tidiane mboolem wàlli yi man naw naa leen ca yàlla bu baax ginnaaw ba jaayante naag ak Cheikhu Tidiane yéen gaa yi Cheikh yi xanaa lii doy na mbégte xanaa lii doy na tegtal xanaa lii doy na yaakaaru soobu yoonu Tijaan yaa Seydou Ahmadu Tijaan ibnu Salimina cofeel gi démb la foofee waa di nuxumaana Cheikh Tidiane cër yëpp yaay ki ko moom Cheikh Tidiane guur yëpp yaay ki ci toog xatmiya katmiya Seexu Tijaan Allah waa ñu ngi ñaan Tilène TV leeru diine Tilène TV leeru diine